dal leen ak jàmm. waxu passeport kañ rek la ñuy togg ne duñ ko waxtaanee ci mim réew. coow li nag moo ngi ci yéenekaay yu bëri ñu xëyandoo. le mandat àdduna ci tey xam ne nag fi mu ne ni tembe nag diplomatie bu réewum Sénégal nag jaratul laalo ci àdduna bi. yàq nañ deru réew mi jaratuñu dara suñu kanamu naataango yi foo tourné rek coow li mbiw la. enquête yéenekaay mbir mi nag di wàllum trafic passeport diplomatique réew mi nag lu ne mun na ko seddal ndax luy di gulet daa fekk ne ci jamono ji nag moo wulee ñaay. te sax nag Sénégal moo ngi ci 92e place ci passeport yi gën a am doole ci atum 2021. président de la république nag du Sénégal di Macky Sall ne nag dogg na ngir rek dàkkal coow li ndax lii bu ñu jógul dero réew mi nag dootul jar dara fenn ci àdduna bi. Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay wax na fësal naqaram ci wàllum trafic passeport diplomatique xayma yu waa ANSD ci ndóol gi ak nañuy caxat-caxate àll bu Sénégal ak di ko pasar pasare di ko jaaye num leen neexee. Mamadou Lamine Diallo ne bu doon président de la république mu ngi ubbi ay gëtam di gis nag war na agir laata lambaay di ñaaw. critique yéene kaay xëy di gën a critiquer mbir mi te naan nag wàllum trafic boobee nag véritable boîte de Pandore la. nee na itam trafic boobee nag daanaka booy xool moo gën a ndaw ci liy xew ci réew mi ndax administration yu Sénégal nag li ko dalee ci extrait de naissance di kayitu juddu ba ci certificat d'inhumation lépp nag ay fraude moo ci ëpp. coow lu ëpp li nag moo tax nguuru Sénégal nag amu ak jaaxle ci guddi yi ndax coow lu rëy loolee nag moo leen topp. 24 heures yéene kaay ne ministère de la justice dañoo war a amal ab enquête bu leer te xóot nag waaye nag warul am benn yoon ab parparloo ci yëf yi. yéene kaay bi ne Benno Bokk Yaakaar trafiquant yépp foofee mooy seen rawukaay ku si def lu ne fàng rek ne tuus laqatu foofee te noppi. loolee tax nag yéene kaay bi xëy samp ab laaj ne lii moom ana rek lan lay niru wala bokk dëkk bi daa am ku ma am ndey ku ma amul ndey. professeur Babacar Samb di àddu ci biir yéene kaay bi tey xam ne naka député yi ñu tuumal amuñu fitu démissionné ngir rek ñu leeral seenu mbir waaye naka lu mu si doon lu ne assemblée nationale moo war a dugg rek ngir ñori seenu mbalaanu kiirlaay benn pencum ndaw réew mi amatu ko l'info yéene kaay moo ko wax ndax législature bi lu ne xew na fa. trafic passeport diplomatique faux billet wàllum viol la ca gën a doy waar naka mooy anam bi ñuy amalee naka levée immunité parlementaire naka ay mbirum yaama neex dong lañ koy defee. la mu war a amal naka moom son excellence Macky Sall muy wàllum tabaate gi ci élection locale yi ñu dal dee dëgmal ca Benno Bokk Yaakaar naka santage dëgg moo fa am. Vox Populi di ñu xibaar ne njaatige mafia kàcc naka waa direction de la cybercriminalité teg nañu ko loxo niki démb moo ngi ci garde à vue te boo mooy naka niki tey ji daanu ko wekk yóbbu ca kaso ga. coalition Yewwi Askan Wi naka Khalifa Sall baab na Serigne Mansour Sy Djamil ba mu dugg ci boobule coalition. Le Quotidien yéene kaay ak jafe-jafe yi ci diggante Kédougou Saly ak Daara Jolof activité économique ya ñu fay amal naka la mu jur mooy délinquance dëgg lu ne moo fay am sàcc agression viol ba ci faat nit tax mu dippee ko ni Kédougou Saly Daara Jolof le triangle du mal. tàggat yaram Ligue des champions niki démb doomuk Sénégal gi di Idrissa Gana Gueye waneeti na fa boppam ci kanamu Manchester City benn bi la dal dee dugal ba ñu tabb ko naka homme du match. suñu lamb yéene kaay ne Balla Gaye 2 contre Bombardier niki juróom-ñetti fan ci weeru novembre lañ ko fas yéene amal. Balla Gaye 2 nag bile di ñaari yoon mu fas yéene jàkkaarloo ak kamu duppee bête noire am ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg.